ngi fi ci hôpital Fatick bi. Dafa am matériel bu ñu sacc fi ci hôpital bi. Matériel bi nga xamne mom lañu wara opérer, mom lañu sacc biir bolok. Xamna inshallah directeur bi ñoo ngi ci, xamna personne bi nekk ci biir hôpital bi ñom ñoko sacc. Waaw, parce que ci guddigi lañ ko sacc. Lool nak bu feñut dana galankor Gambie giñ jëm, parce que Gambie lañ wara opéré, fa lañ waron dem am fa 2 semaines. Waaw, li dañ wax ne mom lu ruslu la, lu gatchaw la, fini ñi ngi ci enquête bi en tant que ño xamne dañu joggé seenum réew ñew di dimbalé benen réew bo xamne xamuñu leen, ñu ñew ci hôpital bi ñu sacc matériel bi nga xamne mo gëna fort ci li ñuy def. Loolu mom dëgg dëgg mom dafa ruslu. Kon matériel bobu mom lañu sacc fiñ toll ni, ci loolu lañ nekk ni ak Cheikh Aline Badara mi ci ak directeur bi. Loolu nak man na jural problème hôpital bi. Ok, salaamu alaykum wa rahmatullah. Seen mbokk Serigne Djilou Mbaye.